Waktu jodna. I tell you, jump. Bagaimana gagal demu ada mai? Ia leborom sakunyuk bodon kuman semorom fat kon adu nabi je. Susobon berom bile mom, wow mufajal bopam lepu tadi je. Bude lama don lagi don lagi pun fayal. Mani sama kopa kan waruma piro waruma ngayo eh nanyu pan nanyu pujuk way ñu xex ñi bëgg yaq deru islam nanyu ko xex ñu ko mësa nangu li du yoon du dëgg du yoon du dëgg du yoon nañ ko xex sama gañi communauté musulmane, mes amis, mes frères, levez-vous. Il est temps, ne laissons pas ces assassins salir l'image de notre religion. Jamais. L'islam, c'est la paix, le respect, l'amour et la tolérance. Ils n'ont rien à voir avec les religions. Music moist my life. You represent.